Assalamu alaikum. It's all happening here at Ebou Town. Ñu gis li ñu ñaan nguri adama baro nguri yaaya jame nak ñewon na fi di liggey dañu promise bébé ci tay ñoo la xalé jigé dara wala xalé ñi gi jigé dara ci ndox bu ñoo duga fi ci Ebou Town ndox bi fu mo jogé yépp sérékunda la nekk di jogé adama baro ñu la ñaan nga tali ñu ci ñoni Ebou Town bi highway bi sañu ko talilé at bis mu am gota fokk na né yoon bobu nonu at bis ndox bi dina wañéku li dina wañéku baaxa baaxa baax li ngeena gis ni mu ngay happone fi ci Ebou Town yo ndox bi ngeena seen yep mu ngay jige ko serakunda ndoy serakunda yep fi la day daw du ci Ebou Town kon arama boro tamit campagne ñewon nga fi te fa fausse campagne ñew nga Ebou Town second campagne ñew nga Ebou Town nga promise ni way ba legi gisun ñu promise so why still now arama boro ina ño dig ñu fi li ñu dig ñu fi ñu wa Ebou Town metti na trop dañ fi ñu 100% dañ fi ñu 100% te OIE summit bi ñew na OIC project bi ñew na ñun wa Ebou Town benefitin ci gisun ci dara la nga xamantene ni at least dimbalé nañ ñun wa Ebou Town té ñoonu non ñu ko naxarlu trop di la ko wayo président Adama Barrow ak sa government di leen ñaan ndax yeen xam ngeen né ci nawet ci jotté fo mu ci di xelaat ci Gambène fo leen ci ka xelaat moy Ebou Town kon lan mo tax légui su fekkante ay project ñew na lan mo tax su fekkante ay défar yoon ñew na lan mo tax kon ngeen wara faté Ebou Town waye lan mo tax élection ci ñëwé campagne time ci ñëwé ngeen ñew Ebou Town Adama Barrow campagne time ñu nga Ebou Town campagne nga fi promise nga ñu gannaaw lo tam mu passé tam mid the people store gannaaw bo winé wor nga dikay yépp fo demone yépp bem dess Ebou Town del ci lo Ebou Town gisatuñ la kon nak ñu la wax né la ñun ñaaru nañ ko rafet lu wuñ ko Adama Barrow ñu la ñaan ak sa nguur jappalé ñu Ebou Town ñun tali rek lañ soxla Adama Barrow la yu ne lu bari waye tali ba nga xamanté ni mo joggé Ebou Town su boba be Ebou Town ba dal Adama Barrow lo dess ñu ko amé ñun doyal nañ lo rek lañu ñaan ngir yalla atinañ tek wala lu ñu dund rek lu ñu dund metti na